Diomaye est rentré de la Chine tout dernièrement avec 27 milliards. Bravo. On voudrait savoir quelles sont les conditions de cette aide. Allons-nous accepter d'autres bateaux sur nos côtes pendant que nos pêcheurs de Guet Ndar à Kafountine, en passant par Kayar, Joal, Djiwalo, Mbour, ces pêcheurs demandent tout bonnement la suppression des licences accordées aux navires étrangers. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar di leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen teewaay gis naa vraiment ni ngeen def chaîne bi fan yii nii gis naa ni ngeen di seetaan vidéo yi gis naa ni ngeen koy aimé waaw gis naa ni ngeen di abonné surtout kon ñu ngi dalal jàmm ñëpp ñi nga xam que ni ñoo ngi doogee abonné ci chaîne bi waaw bu nekkee yaa ngi may seetaan nii di may doogee découvrir abonné te nga bind ma ci commentaire yi Jadine tey laa la xam bu dee yàgg nga ma seetaan tamit te abonné goo yaa xëyti jàpp ci rek nga abonné parce que bëri na trop te YouTube ñun loolu daf ñu koy signalé ñi nga xam que ni yàgg nañoo seetaan vidéo yi te duñu abonné waaw donc abonné leen te ngeen bindal ma ci commentaire yi Jadine ci laa bokk. Anta Sall par exemple nee na Jadine ci laa bokk nee na ku sell ki rek lay topp moom rek lay topp fii ak 50 ans yi di ñëw ma ne ko abadan diamond waaw dool ci yeneen 250 ans wala sax yeneen 1000 ans ñun moom rek dañuy topp. Anta Niass nee na merci président Diomaye mais nag moom c'est la première fois muy commenté waaw ñu ngi koy dalal jàmm yéen ñi nga xam ni da ngeen di seetaante doo leen commenté da leen bàyyi seen commentaire surtout nag bu nekkee yaa ngi may doogay découvrir wan ma ko ci commentaire yi ne ma Jadine maa ngi lay dooree gis tey Dame Diouf nee na Jadine ci laa bokk waaye moom ci boppam waaw c'est la première fois mu may découvrir quoi ci jour boobu noonu donc nee na tey laa lay dooree xam kon boog Dame ak si lak jàmm ma sekk maa ngi lay ziar di la jaajëfal bu baax moom nee na ku yàgg abonné la Pape Abdou Dia nee na wax na ba sonn te boole ma ko ci gis nga de tey sa bés a ngi nii maa ngi lay ziar bu baax a baax du ma fàttee tamit waa Fluency in English sama partenaire yi nga xam que ni képp ku bëgg jàng anglais ci lu gaaw boo leen contacter ci 77 297 11 92 wala ci WhatsApp ci 77 100 00 11 dinañ la booleeg ay professeurs yu xarañ ñii di ay doomu Rwanda ñii di ay doomu Sénégal képp daal koo xam ne bëgg nga jàng anglais ci lu gaaw wooteel gaaw ci numéro yii boo ko defee di nga jokkoo ak monsieur Alaaji Gueye ngeen ne ko Jadine moo ñu boole su ko defee nag on passe un peu à notre mouton nag yàgg nañoo ñëw ci moom yàgg nañoo wax ci moom saa su nekk mu génnaat defaat même chose waxoon naa leen yaa un mois ci ginnaaw peut-être sax est-ce que ëpp ko mais leen kii chaque semaine dangeen ko gis mu génn def benn post wala wax loo xam ne juste pour coow li mën a jugaat quoi waaw donc Bougane moom loolu mooy politique am c'est ça sa politique il a choisi son chemin dafa tànn yoonam Ousmane Sonko ni ko yàlla tànnalee woon yoonam moom dafa ñëw ne yoon boobu noonu la bëgg a jaar te yàlla moo xam ne muy def yàlla yoon bi mu lay tracé ak yow yoon bi ngay tracé sa bopp mënul bokk c'est pas possible mënul nekk waaw mais moom nag intelligent qu'il est Bougane Gueye Dany au lieu mu topp yoonu boppam def ko quoi dafa ne non moom xam nga il faut vraiment qu'il passe sur la même voie te différence bi mooy que ni Sonko dafa nekkoon ci dëgg moom nekkul woon ci dëgg Sonko doo ko dégg ci ay bassesse doo ko dégg ci ay affaires yu ñàkk fayda quoi ngeen jégal ma ci kàddu gi mais c'est ça qu'il faut dire Sonko doo ko gis doo ko dégg ci ay affaires yu ñàkk fayda par contre Bougane tàmm nañ koo dégg di ko gis ci yenn affaires yoo xam ne vraiment c'est décevant quoi par rapport ak li ko yàlla mayoon dès le début Sonko amul woon loolu noonu waaw Bougane dafa amoon loo xam ne bu ci toppoon comme Pape Djibril Fall rek dafa am loo xam ne bu ci toppoon maanaam instant bii nii dépassé na Sonko xaw ma lan lay doon ci réew mi de waaye dépassé na Sonko en terme de bëgg bi ko askan bi di bëgg fonk bi ñu koy fonk ak respecté bi ñu koy respecté mais tey kan moo respecté Bougane kan moo jox cër Bougane kan à part moom boppam nee na gëm sa bopp kan moo gëm Bougane keneen ku dul boppam kan waaw donc loolu noonu yëpp ay affaire la yoo xam ne moom waroon na ci mën a bàyyi xel waroon na mën a jox boppam gëdd mën a jox boppam fulla ak fayda boo xam ne kenn du toog fii naan da nga koy jubbanteeg di ko waaw muy noonu quoi waaw en tout cas daal man moom ce que je dis mooy que ni dañ koy jar félicité ku jar a félicité la ku jar a tàccu la ndax lan mu ngi am li mu bëgg mooy lan saa yu génnee wax benn jëf dofam après nit ñi ñoo ci toppaat di ko xam nga di ko applaudir quoi waaw plateau yi di wax ci moom xam nga micro yi koy wër ñii nii ñëpp bés bu ñu demoon na ba am benn média boo xam ne média yoo xam ne ay médias yu respectable lañ quoi xam fan nañ bëgg yóbbu Sénégal ñu ne nag kon yenn nit ñii nañuy taalal micro ñii kenn du leen taalal micro waaw du doon waxuma mu doon loo xam ne ay xaaj ak segg la quoi waxuma loolu noonu mais ñu xam exactement kan nañu war a taalal micro ou pas waaw doo gis benn dof bu mel ni Jadine ci mbedd bi rek nga ñëw taalal ko micro di ko xam nga mu jox boppam benn gëdd boo xam ne amu ko daal
loolu il faut ñu wax ci ne basta il faut que ñun ñëpp sénégalais yi ñu jug ne lii dafa doy sëkk donc ku mel ni Bougane Gueye Dany tamit même chose na génn wax waaw donc gars yi léegi buñ koy tontu wala dara xam su ma sañoon ne fuutee sa quoi naa ko wax mais du ma ko waxee noonu mais naa la ne ngeen prenez du plaisir à di ko déglu comme maître El Hadji Diouf kii li mu fekkee nii instant yi dafa fekk xol yëpp dal xel yëpp dal muy wax maître El Hadji Diouf dafa fekkoon réew mi tàng jër kenn ci ñu nekk woon ci jàmm intérieurement parlant kenn ci ñu nekk woon ci jàmm ñëpp a ngi nekkoon ci panique bu extraordinaire mais par contre maître El Hadji Diouf ñëw na li muy bëgg wax ju bon yëpp li muy bëgg lu dul dëgg yëpp li muy bëgg wax ju ñàkk fayda yëpp ngeen jégal ma changé na affaire yi moom moo tax ba nit ñi au moins dañoo doon toog di ree bi ñu demee nag ba gis que ni kii comédien la dañoo noppalu ñun ñëpp même chose ci Bougane Gueye Dany day jouer film c'est un pur comédien koo xam ne moom instant bi nee na dafa bëgg que kii loolu lay war ne daal en tout cas dafa bëgg que état bi jël ko def ko l'opposant xam nga number one quoi koo xam ne te loolu mënul nekk waaw koo xam ne daal état bi lu mu wax état bi ñëw jàpp jël tëj gis nga kii nii état bu ñu jubee ba état bu jubee ba on veut bien nag ngeen respecter loi yi mais lu mu mënti wax lu mu mënti def béboo ñu ngeen bàyyi ñëw ak moom rek ñu toog di ko seetaan nii rek waaw bàyyi leen ak moom bu sàccee téléphone sax bu leen ko convoqué dina fi sàcc téléphone bu ko defee sax bu leen ko convoqué jéggal leen ko te yàlla képp tax bu saagaa président sax nee leen ko yow ab dof nga dof moom wax dëgg yàlla condamné ko sax perte temps ak xaalis la ngeen ne ko yow ab dof nga rek waxal lu neex lu la neex waxal waaw léegi nag moom bu nekkee moom ci boppam gëm na Sénégal bu nekkee gëmul Sénégal quoi parce que moom gëm sa bopp la wax quoi mais au moins bu nekkoon am na un tout petit peu de patriotisme dina xam que ni lii moo baax ci Sénégal lii moo bon ci Sénégal moom nag instant il a déjà choisi son chemin waaw nee na li bon ci Sénégal ci loolu noonu lay ngoy moom lu mu mënti def instant bii ba décourager Sénégalais yi man newatuma sa décourager gouvernement bi wala président wala affaire yooyu noonu jéem lu mënu ko mais Sénégalais yi la bëgg a décourager par rapport ak ñii nga xam ne ñoo leen fal consciemment kenn falu leen ci mandi kenn falu leen ci lu kenn xamul dañ leen choisir consciemment jël ñu ñëpp suñuy à nos risques et périls yëpp teg ko ci kaw table bi fekk fi koo xam ne pare woon na pour wàccee ñu ñun ñëpp mais gars yi taxaw sénégalais yi taxaw ne ko dee saawaay indil nucléaire indil bombe nucléaire ñun lii nañ tànn ci fii nañ jëm suñu borom dimbali ñu ba loolu noonu am léegi nag bu ñu amee benn genre xeetu Bougane Gueye Dany bii mu toog fi nii di wax ay wax yoo xam ne ay waxu picc ay waxu dof maanaam du moom du ñeelee xeex mais ñun le peuple ñun lay xeex ñun askan bi ñun Sénégal moo tax xaw ma ndax dina bokk ci législative ou pas loolu moom xaw ma waaye daal maa ngi ñaan sénégalais yi gis ngeen bu ñu demee ba agsi foofu loolu jarul sax wax billaahi ma xam naa que loolu jarul sax wax parce que du sénégalais mooy génn naan mu ngi dem di voter Bougane Gueye Dany quoi waaw du koo xam ne moom wax dëgg yàlla il est lucide il est conscient ba pare am na d'autres sources d'information yoo xam ne bokkul ak Sen TV Kër Dof yi wala njabootu Bougane quoi globalement parlant waaw te njabootu Bougane ci boppam sax globalement parlant xam nañ que ni waa ji wérul xam nañ que ni waa ji il a quelque chose qui lui manque dans la tête nañ leen ko jël ñu def ko suñu comédien nañ ko def suñu comédien national quoi bu ñu yeewoo saa yu waxee rek ñu reetaan ba sonn ay waxu def rek la fiy wax ak di ñu jaay dégg na français kese defu fii yaa rien d'autre loo xam ne instant yi mën nga ci teg sa baaraam ne Bougane Gueye Dany kat tax na lii Sonko lu mu dee di nga ne Sonko yee na ay nit wax leen ma Bougane kan la yee kuy nelaw naka ngay yeetee dof naka la mën fajee nit loolu nag laa leen di laaj waaw en tout cas daal ñu ngi dem ci benn période boo xam ne ce sera une période décisive période lay doon boo xam ne ñun sénégalais yi ñun ñooy tànnaat ñun ñooy tànn sax man su ma neexee wax mën naa ko waxee noonu su ma nee tey par exemple présidentielle du woon dara xam naa da ngeen mën a mais Thierno yow est-ce que ça va quoi parce que présidentielle nga wax quoi élection présidentielle war a fal président mais mënoo nga fal président mën nga fal président ba pare ce président après du am baat ci biir réew mi la mooy waral loolu noonu mooy que ni assemblée nationale pencum ndawum réew mi foofu noonu amu fa doole bu fa amul doole lu mu mënti teg ci loi moo xam loi buy defar réew mi la moo xam loi buy yàq réew mi la ñee nga xam ñoo fa ëpp doole mën nañ koo gàntal ak ku mënti doon na gis nga bu ñu dem juumoon ba tey ku mel ni Bougane mi am fa majorité waxumal sa majorité dafa am ñaari député rek ñaari député bu ko fa amoon billaahi di ngeen gis loo xam ne bëggoo leen ko gis ci assemblée bi di ngeen mën ne non déjà li ñu gis ci assemblée bi ba ak si fii waaw kenn mënutu fa def pire dëgg la
ku dugal Coura Macky biir assemblée mënatoo def pire c'est pas possible loolu moom dëgg la ku fa dugal yéen a xeet nit ñi vraiment mënoo def pire quoi ça moom c'est sûr et certain waaw mais jël dof nag ñun su boobaa suñu propre responsabilité lay doon ñun sénégalais yi ñu jël dof boole ko suñu assemblée nationale lu ñu dal ñun ñoo ko teg suñu bopp waaw donc en tout cas li ma doon wax ci vidéo ba le passé bu ñu bëggee Sénégal defaru tegu ci yoonu njub wala boog naa tàmbale ci bu ñu bëggee Sénégal des fi mu des au dans le meilleur des cas mu des fi mu des maanaam bu neexee ba neex mu des fi mu des bu au pire des cas mu delluwaat ginnaaw da ngeen di jëlaat ñi nga xam que ni ñoo fa nekk instant bi ni majorité Benno Bokk Yaakaar APR ngeen voté laat leen de telle façon que ni ñoom ñoo fi amaat majorité loolu boo leen ko defee moom réew mi du jëm fenn wala boog ngeen jël ku mel ni Bougane xaw ma lan lay indi ngeen jox ko majorité su boobaa moom waxuma la réew mi dellu ginnaaw rek waaye 1800 sax nañ fa delluwaat doon non mais ce serait extraordinaire waaw donc en tout cas fi ñu toll nii ñun sénégalais xam nañ te xàmmee nañ te lii nag mooy li nga xam que ni moo jafe ci askan yu bëri ay réew yu bëri tey réew Afrique yu bëri boo fa demee lii moo leen të mooy xam ak xàmmee moo tax tubaab bi li mu fa bëgg def yëpp def na ko fa réew mu bëgg taal da koy jaxase ci ay mbirum religion ay mbirum waaso ay mbirum genre affaire yooyu te ñun nag boo leen seetee ba tey yàlla ji ñoom bàyyiwuñu fu nekk nag dugg nañ fa jëm nañ ñoo jaxase ci waaso ñëpp taxaw ne lii moom mënu fay nekk c'est impossible bu leen sonn ñu jëm ñoo jaxase ci diine religion balaa ngay wax 2 mois Pâques ñëw balaa ngay wax 2 mois màggal ñëw balaa ngay wax 2 mois feet yi bëri ba nga xam que ni maanaam bu nekkee Pâques jullit yëpp a ngi xaar nga lax loolu noonu rek def na la paix sociale loolu rek faj na ay problèmes yu bëri waaw léegi nag de ce fait de la même façon ku mel ni Bougane Gueye Dany nii instant yi bu ñëwee waxul loo xam ne luy construire la cohésion la mais à chaque fois loo xam ne ay problème lu yoo xam ne nit ñi dañoo war a nekk ci état boo xam ne dañuy paniquer dañuy kii naan ay di weddi ñi ñuy fal ak ay affaire yooyu noonu loolu noonu dafa jeex tàkk donc mooy li may wax rek ñun xam nañ tey xàmmee nañu ku bëgg réew mi jëm kanam bieboo li nga defoon ci présidentielle ba ñun ñëpp ñu jugandoo takk suñuy dàll jigéen ñi def li ñu war a def góor ñi def li ñu war a def ñun ñëpp ñu xëy fajar ànd dem voté yi teg ci suñu président au premier tour noonu wala lu ko gën a garaaw lu ñu war a def ci législative yi di ñëw lu ko gën a garaaw waaw c'est-à-dire bu nekkoon da nga yeewu 7 heures yeewul bi pas 5 heures du matin bu nekkee amagoo sa carte fexeel ba yor sa carte d'identité voté bu kenn toog naa su ma voté wul keneen du voté ni leen jël la majorité une majorité écrasante lu musul am Sénégal lu musul am Afrique ñu yëkkati ko jox ko Diomaye Faye mu liggéey à partir de là gisa loolu noonu gisa bu ñu ko defee bu ñu juumee ba def loolu noonu foofu laa leen di waatal que ni ku mel ni Bougane dootoo leen ko dégg dootoo leen dégg ku mel ni Bougane dootoo leen dégg ku mel ni ay ñoom Coura Macky ak ay dof yooyu noonu quoi waaw ils vont vouloir s'opposer à leur manière quoi toog fi di dof ay opposition wu dof di wax ay waxu dof di wax ay wax yu ay bassesse yoo xam ne c'est extraordinaire waaw mais au moins ñun instant boobu noonu ñun Sénégal laay wax ñun ñooy téye suñu réew ci suñuy loxo waaw du am kenn koo xam ne bu Diomaye ñëwee indi benn proposition de loi wala dara du am kenn koo xam ne dañuy am doolewu ñëpp naan dañ koy bañ su boobaa assemblée nationale ay nit ñoo fay nekk ay Sonko ñoo fay nekk ay Diomaye ñoo fay nekk parce que ñoom su boobaa man dinaa leen wóolu ci ñu tànn dinaa leen wóolu ci ñi nga xam ne ñoom nañuy teg ci kanam waaw donc instant bi daal wax ji yëpp loolu la woon quoi en tout cas Bougane Gueye Dany moo ngi commencé avec instant encore defaat bruit ça a encore si xam nga chaque jour que Dieu fera man maa leen koy wax dina génn wax ay waxu dofam xam nga xoolul point positif yi de parce que doo ma ne xanaa Diomaye ak Sonko bi ñu faloo ba tey amul benn dara lu positif dara du ko xool de waaye day dem xool loo xam ne su ko jaree sax mu fent su ko jaree mu créer loo xam ne amul fexe bu pour mën a détourner xelu doomu aadama yi te loolu nag ñun duñ ko nangu ñun Sénégal ñoo ko du nangu donc kii bu nekkee patriote yi dañ koy tontu wallaay Azim def leen comme si benn maître El Hadj Diouf ngeen gis def leen Bougane comme maître El Hadj Diouf bàyyi leen ko muy wax ay waxu dofam ñun bu ñu amee envie rey ñu jël ci reetaan ba doyal man damay tayal di def ay vidéo ci moom nii quoi moo tax may def xeetu vidéo bii nii bi nga xam ne doom montage doom dara waaw ngeen baal ma ko nag parce que xam naa que ni yéen ñëpp da ngeen bëgg yu ci bëri ci yéen da ngeen bëgg may def ay vidéo montage waaw mais boobu ça prend tellement de temps te dafa am ñoo xam ne duñu ma ko jaral quoi waaw je préfère prendre le temps defal benn Coura Macky montage reetaan ñu ñëpp ñu ree ba sonn wala benn maître El Hadj Diouf ñu ñëpp ñu ree ba sonn que di jël temps boobu noonu di ko perdre ci benn Bougane boo xam ne xam nga il a raté sa vocation quoi il a vraiment raté son chemin kii amul
amul y a pas d'importance quoi à faire une vidéo boo xam ne da ngay jël temps waaw te sama vidéo 5 minutes mën na jël toute la journée montage moom demee noonu moo xaw a metti liggéey la donc mën na jël journée bi yëpp waaw donc jël journée boobu noonu yëpp pour benn simple Bougane Gueye Dany moom wax dëgg yàlla man personnellement daf ma ko jarul waaw daf ma ko jarul en tout cas li ma doon wax loolu la man sama campagne commencé na fii ci Jadine TV képp nag koo xam ne tamit nag pare nga nag pour ñu liggéeyal Sénégal pour ñu liggéeyal réew mi déglu ma rek naa la wax naka la ñuy def waaw dinañ ko def ci ay vidéo ngeen xam nga voilà quoi comme ni ñu ko defoon ci présidentielle yi ma koy dugal ci chaîne bi waaw soo leen bëggee rek ku ci nekk rek daf may yónnee vidéo am soñu sa bopp balaa dara soñu tamit sénégalais yi nga xam ne mën nañ la déglu mën nañ la gis nga yónnee ma vidéo boobu noonu ci sama numéro mu ngi nii ñëpp xam nañ sama numéro 77 445 32 03 waaw donc muy noonu daal lii daal laa amoon loo xam ne moom laa bëggoon wax ci mbirum Bougane Gueye Dany ñu jàll ci leneen ba ci kanam incha allahu rabbi jaa ngeen jëf